xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dinañ ko tàmbali ren ak benn pépinière boo xam ni lu mu néew dana mat juróom benn junniy garab ñu maye ko ci Madiyana ay arbre fruitier ay arbre yoo xam ne day am ker ak yu koy taaral loolu itam ñu ngi la ci taalal loxo DG di rafetlu taxawaay bu am solo bi nga xam def nga ko di lancer appel sénégalais yëpp ñu def li nga xamante ni moom la président woote ci ñu koy def ci quartier yi parce que nit ki tamit balaa ngay def dara da ngay tàmbali sa quartier man faa def dara sa dëkk soo ko mën a wax dara sa réew parce que bu li ñuy def ñun fii Madiyana bu ko ñëpp defee dana noppal njiitu réew mi ak ñi mu àndal may sant bu baax waa Pastef Touba bii taxawaay bu am solo bi nga xam ne amal nañ ko fii tey xëy na dem nañ fu ne waaye ñëw gi ñu ñëw fii ci Madiyana tamit ñun gis nañ suñ bopp te sant nañ ci bu baax di wax ne ñu ngi tàllal loxo am nañ programme ren pour am camion mbalit ngir lan ngir bëgg a wàññil état bi liggéey bi parce que tamit kenn ku ne waroo fas sa loxo rek di xaar état mais bu ku ne defee li mu war a def parce que niñ def ba def ci 65 millions ci Madiyana buñ góorgóorloo ñëpp jàpp mën nañ ko am kon DG ñu ngi lay sant ci ñëw ci ndax doomu Touba nga ñi nga def bi day wane yi tam dëkk bi ñor naal ñoo ngi sant di la gën a tàllal loxo li nekk suñ kanam ngir ñu mën ci am ndam kon projet leeral Madiyana zéro déchet waaye itam Madiyana ville verte ñu ngi leen ci tàllal loxo ci ville verte ak zéro déchet ndax loolu sa wàll la di tàllal loxo mboolem état bi ak ku mën a doon bànqaas yëpp ba ci mairie bi ñëpp dañuy wax ne ku ci nekk lam yor dañ ko fekk fan nekk tàllal ko loxo ngir waxtaanam ci liggéey boobu di jaajëfal presse Mourtala président commission d'organisation Pastef Touba ak coordinateur ci bees Touba. tey collaboration bu rafet bi nga xam moo am seen diggante ak li nga xam moo di cadre de vie scientifique ci journée bi nga xam moom la ñu organisé woon fii nag waaw collaboration bi dafa am solo lool yàlla tey bi mooy première édition bi mooy 9e édition boo xam ne ñoo ngi koy organisé fii ci Touba waaye heure bu ñu jasoo dañuy gis cadre bi suñu kanam ci remercier bu baax le directeur général Serigne Kosso Sène waaye di ci remercier aussi agent de cadre bi yëpp au niveau national ñëpp dañuy ñëw sax di assister ci yenn yi waa yenn délégation bi liggéey Dakar jàpp ci gërëm bu baax di ko wax ne comme ni ko suñu kii waxee rek dëkk ci dëkk aussi si daan dëkk di ko président de la République wóoloo ba jox ko li nga xam ne moo jëm ci wàllu cadre dafa bëgg échantillon bi nekk fii ci Touba depuis boobu nag wax dëgg yàlla waa JPS ñoo ngi koy matale ndax booba ak léegi JPS Touba particulièrement ak waa Pastef Touba waa particulièrement JPS ñu ngi ci am taxawaay bu am solo kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Magui Pastef bu ma ko waxee sama xel na nekk ci Père Moussa mi nga xam ne moom moo jiite Magui Pastef au niveau départemental te liggéey bi ci kanam ci tàmbale ba liggéey bi lépp lu ci réussir loxoom moo ci nekk ci kanam moo nekk ci ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm ki nga xam ne sax tey daanaka moom lañu désigné homme du jour mi ngi bokk ci Magui Pastef muy Papa Xaw Faye ndax bi mu xëyee ba léegi mi ngi jàpp pour wet mi ngi def mboolem loo xam ne ndaw ko war a def moo koy def donc moom Baana Ndiaye seen taxawaay rafet na lool tey ndax tey ñun dañoo initié léegi chaque journée dañuy désigné ñaar nit ñoo xam ne ñoom ñoo gën a ràññeeku ci journée bi pour motiver ñeneen ñi nga xam ne ñooy tey jii ñaar ñu tànn kenn ki moo ngi tudd Papa Xaw Faye bokk ci Magui Pastef kenn ki tudd Baara Ndiaye aussi édition bi passé moo ko jëloon mais tey jii moo ko jël parce que taxawaayam ñun ñëpp mën nañ ko ràññee ci suba lay ñëw te ci kanam lay nekk kon ñoo ngi koy sant bu baax di sant directeur général di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk sant aussi waa ànd taxawu Madiyana di sant journaliste yi ndax ñoom tam ñu xëy ba léegi ñoo ñëw jàpp ci liggéey bi di sant waa Pastef bu baax di sant ñëpp jërëjëf c'est bon maintenant maa ngi leen di nuyu di tàmbali suñuy kàddu di ñaanal seen moom taxaw mu yàgg fi lool di ànd ak wér di am mbégte ak contentement en tant que Baye Djily Gueye responsable massification bu Pastef Touba ñu am xel mu dal lool ci lii ñi nga xamante ni si ñu ngi ko ànd ak directeur général bu cadre de vie mu nekk doomu dëkk bi doon fierté ci Touba parce que président dafa am wóolu am yaakaar yu am solo ba tax mu teg ko foofu mu nekk lii rek wane na ni Touba ñor na ko parce que président ni mu jóge tey dem ci beneen côté premier ministre Ousmane Sonko dem Louga moom mu ñëw Touba kon wane na ni nit kenn ku ci ne da ngaa war a xam la boole ci mbir muy Touba li Serigne Touba waxoon rek
Serigne Touba laa àndal ba say morom raw ma du am ba at mi kon am nañ ci moom yaakaar ndaw la ñu di ko ñaanal mu am yéene ju rëy ci Touba ñu di ko ànd muy sunu frère di sunu collègue de parti ci campagne yëpp mu mën ci yëpp kon bu yàlla dogalee mu jiite lii ñu ngi koy sant di ko gërëm taxawaayam ràññeeku na ci bis bi mu nekk 9e édition mu nekk carte bi ñëwoon muy Madiyana ñu génnee fi mbalit mu takkoo rawatina ci biir marché kon daal mënuñoo def lu may remercier ko ak di remercier waa Pastef Touba yëpp waa Madi Pastef waa bureau Pastef Touba yëpp ak waa CPS ak Mansour Faye mi nga xamante ni si ci ñi jiite woon lii ci la bokk seen taxawaay rafet na lool kon daal directeur nii dongul li am solo daal muy sa baas kenn ku ci ne da ngay fexe ba gën faa ràññeeku wane nga ne nag yow Touba lu la ñor la donte Sénégal gépp nga war a liggéeyal fépp waaye nag Touba dafa am particularité boo xamante ni si dañ li cay jiital ay di la ci xaar jamono bu nekk te yaakaar naa fépp foo mënti nekk bu Touba amee ay jafe-jafe rek yow doo nelaw kon daal ñu ngi lay remercier sa taxawaay ak sa participation ci ndax lii rek wane na di gën a sant waa direction cadre de vie bi nga àndal ñëpp ak waa Pastef Touba yëpp di sant ak gërëm di remercier le coordonnateur Serigne Cheikh Thioro moom it di ko remercier ci ak waa bureau Pastef Touba yëpp kon daal kaddu gi mënut a ko ñuy remercier Kososel ci taxawaay bi nga xamante ni am na solo lool asalaamaaleykum. Merci beaucoup, c'est le directeur général du cadre de vie et des DGP. C'est un grand plaisir de revenir ici à Touba dans le cadre de l'initiative de mobilisation citoyenne lancée par le président de la République, son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui se déroule le premier samedi de chaque mois. Il s'agit du Setal Sunu Réew. L'objectif, c'est mobiliser les citoyens sur une cause communautaire et que le président de la République, même son accession à la magistrature suprême, l'a réaffirmé que l'amélioration de la qualité du cadre de vie des populations sénégalaises fait partie de ses priorités. C'est dans ce sillage qu'au niveau de la direction générale du cadre de vie et de l'hygiène publique, nous avons initié un projet dans le cadre du programme PROCAVEM, programme espace vert mobilier cadre de vie, espace vert et mobilier urbain, dans lequel nous avons le projet Setal Sunu Gox, dont l'objectif est de faire la promotion de la propreté au niveau des espaces publics, au niveau des quartiers, mais aussi au niveau des ERP, c'est-à-dire au niveau des établissements recevant du public. Dans ce même projet, aujourd'hui, les établissements recevant du public, les marchés font partie bien évidemment. Donc c'est dans ce sillage que nous sommes venus pour la deuxième fois à Touba pour accompagner des initiatives citoyennes avec les délégués du marché de Madiyana, avec l'association de Madiyana, And Taxawu Madiyana et aussi la GPS de Pastef Touba pour venir faire la promotion de la propreté au niveau du marché, mais en même temps aussi les accompagner à davantage nettoyer le marché, mais aussi de faire de sorte que cet accompagnement soit perpétué par la mise en place d'un comité Setal Sunu Marché. Donc ce comité et nous, en tant que direction générale du cadre de vie et de l'hygiène publique, nous souhaiterons continuer à accompagner le marché Madiyana à perpétuer la propreté au sein de ce marché. Donc l'objectif, je l'ai expliqué, et je dois aussi remercier tous les participants, les citoyens qui étaient depuis le matin ici, nous accompagner dans cette opération. En même temps aussi l'association And Taxawu Madiyana, le délégué du marché, le délégué du quartier et le GPS de Touba. Là aussi, c'est notre approche du projet Touba 7 qu'on avait initié après le Magal de Touba avec des opérations que nous avions menées aux alentours de la grande mosquée. Aussi, il y a beaucoup de projets que nous souhaiterons mettre en œuvre ici à Touba, comme les projets d'aménagement des grands axes. Et je dois aussi vous annoncer que dans les jours à venir, les semaines à venir, nous allons lancer le projet d'aménagement du grand axe qui est entre Touba et Mbacké.
Et dans ce projet aussi, nous sommes accompagnés par l'ONG Touba Ca Kanam pour embellir davantage cet axe. Donc notre objectif, c'est vraiment accompagner la population de Touba. En plus, nous sommes natifs de la ville, nous sommes nés ici, nous avons grandi aussi dans cette ville. Et notre objectif, c'est vraiment tout ce qu'on peut faire en termes de promotion de la propriété, en termes d'aménagement d'espaces verts, comme l'a dit tout à l'heure le délégué de l'association Anta Madiana. Il y a beaucoup de projets que nous souhaiterons mettre à Touba pour répondre à l'appel du Khalif Serigne Mountakha, qui est juste Touba verte, et c'est possible. Et tout à l'heure, le délégué de l'association de Madiana, Anta Madiana, l'a rappelé tout à l'heure, pour dire qu'il souhaite mettre en place une pépinière à Madiana dans le cadre d'un projet Madiana Ville Verte. Là aussi, je peux vous rassurer, nous sommes prêts à vous accompagner, comme on le fait aussi dans beaucoup d'autres villes au Sénégal. Et je veux profiter de cette occasion pour rappeler le grand programme qu'on a mis en place, qui est le programme Cadre de vie, Espace vert, Mobilier urbain. Et dans le cadre de ce programme, nous souhaiterons inviter toutes les entreprises, toutes les institutions de ce pays à nous accompagner, à mener des travaux d'aménagement sur nos grands axes. Là aussi, nous avons la part de Touba aussi. Nous avons pris même Touba comme parmi les villes pilotes. Nous avons aussi pris Ziguinchor, nous avons aussi pris Dakar et Thiès. Donc c'est ça l'objectif. Donc je vais juste terminer pour dire que l'initiative du président de la République de cette son objectif, c'est juste que la population approprie de cette initiative. Et ce n'est pas seulement venir nettoyer, mais au moins avoir la culture de la propreté. Parce que nettoyer, c'est bien, mais aussi ne pas salir, c'est mieux. Donc c'est l'occasion de vous remercier tous. De remercier tous les agents qui m'ont accompagné et toute la population de Madiana. Merci. Tout à l'heure, vous avez parlé de ce nettoiement, cette démarche inclut les lieux publics, par les marchés et Merci beaucoup. Je l'ai rappelé tout à l'heure, dans le cadre de notre projet C'est un slogan, qui est un projet de promotion de la propriété dans les espaces publics, les quartiers, mais les ERP, c'est-à-dire les établissements recevant du public. Au niveau des établissements recevant du public, on a les marchés, on a les mosquées, on a les hôpitaux et c'est la deuxième fois qu'on accompagne le marché. On l'a déjà fait au marché Madiana. Donc le marché de Mamseyne, nous avons déjà accompagné les commerçants du marché Mamseyne dans la promotion de la propriété au niveau de ces marchés. Et nous continuons aussi à les accompagner dans le cadre d'un aménagement des pavages au niveau de ces marchés. Donc nous ne nous limiterons pas au niveau juste des marchés, mais aussi il y a des mosquées, des hôpitaux et aussi tous les espaces publics. Votre message à l'égard des populations de Touba? Mon message à l'égard des populations de Touba, c'est de leur dire que nous souhaiterons les accompagner. Parce que la propriété d'ailleurs, c'est à Touba, ils ont cette culture. À chaque fois quand vous parlez avec les groupements de femmes, ils ont l'habitude de sortir tous les jeudis pour nettoyer le quartier. Et ils ont besoin d'un accompagnement et nous sommes prêts aussi à les accompagner. D'ailleurs, nous avons même commencé à mettre des comités de Setan Sunugon au niveau des quartiers de Touba pour les accompagner dans des activités de cette Setan, comme il dit, de tous les jeudis. Donc, et aussi lancer un message de dire que nettoyer c'est bien, je l'ai dit tout à l'heure, mais ne pas salir aussi c'est mieux. Et aussi, ensemble, nous pourrions embellir nos quartiers, rendre propres aussi nos quartiers. Et c'est ça le message que je souhaiterais lancer à la population. Alors, vous, en tant que directeur général, mais également fils de Touba, quel sentiment vous avez en voyant cette symbiose des agents, des populations de Touba? Vous êtes en train d'impacter positivement le processus de développement de la ville sainte qui vous a vu naître
et grandir. Vous l'avez dit tout à l'heure. Quel sentiment vous avez? En tant que talibé, on reste parfois un peu modeste et que dire que c'est notre pierre à l'édifice pour Touba, parce que quand on parle de Touba, nous n'avons même pas les mots parce qu'il y a l'émotion et il y a un sentiment de fierté aussi qui nous anime. Quand à un moment donné, nous pouvons participer, minime que ce soit, au développement de notre ville, qui nous a vu naître, bien sûr. Et c'est ça, c'est le sentiment de fierté. Et en tant que talibé aussi, nous continuerons à œuvrer pour le développement de tout ça. Nous restons aussi modestes, comme quoi c'est quelque chose que tout talibé souhaite là-bas et que pas trop avancer dans... Voilà. C'est bon, hein? Bien, le résumé en Wolof. Monsieur le directeur, juste une question. Parmi les missions qui vous sont assignées, il y a la mission de concevoir et d'exécuter le programme national de lutte contre les encombrements. Pour ce marché, sans nul doute, vous avez visité. Qu'est-ce que vous avez prévu dans le cadre d'accompagner les commerçants? Ouais. Dans le cadre de la lutte contre les encombrements, nous avons un projet dans le cadre du Procavet, comme je l'ai dit tout à l'heure. Et le projet, c'est Xal Yoon. Nous avons débuté à Dakar, nous avons fait beaucoup d'opérations des encombrements. Mais je l'ai dit toujours, dans le cadre de ce projet, nous privilégions toujours deux aspects d'abord, la concertation et l'accompagnement. Parce que ceux qui occupent les espaces publics, ils ne font pas de leur propre gré, parce qu'ils souhaitent, ils y gagnent leur pain. Donc c'est ce que je veux dire sur ça. On a un projet d'abord sur les artères que nous ne devons pas occuper, mais aussi pour le cadre de déguerpissement, comme on dit, on souhaite toujours qu'on fasse de la concertation et les accompagner aussi. Et nous allons aussi continuer à le faire comme nous l'avons déjà fait à Dakar. Nous allons aussi le faire à Touba. Mais aussi, nous privilégions autre chose, c'est le suivi. C'est-à-dire, nous ne souhaiterons pas faire du désencombrement et derrière, la situation revient. Donc là aussi, c'est à éviter. C'est pour cela que nous souhaitons toujours planifier nos opérations. xanaa di sant bu baax di am mbégte ak fierté ñëwaat fii ndax ñëw nañ fi ay yoon yu bëree bëri ngir amal lu ni mel damay fàttali ni rek dañoo nekk ci initiative boo xamante ni président de la république moom moo ko lancé muy setal suñu réew ñu koy amal samedi bu njëkk ci weer te ci loolu nag ñun en tant que direction générale cadre de vie ak hygiène publique nga xam ne lépp luy cet ak nekkinu doomu aadama ci mbedd bi ñu nañ ko dénk ñu lancé benn projet boo xamante ni ñu ngi koy tuddee setal suñu gox maanaam président de la république a parlé de setal suñu réew waaye ñun ñu bëgg dem ba ci gox yi goxaan yi doon tuddee ko setal suñu gox waaye tamit boolee ci fi nga xam ni mooy accueillir ay nit fu mel ni marché yi fu mel ni hôpital yi fu mel ni jumaa yi fu mel ni école yi donc tey jii nag muy ñaareelu marché boo xamante ni accompagné na ko ngir nettoyer ko waaye tamit continuer di leen accompagner ci ay matériel ci ay dispositifs ngir liñ fi bàyyi mu bañ a naxsaay donc di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ko initié ñu ànd seeg ñoom muy waa association ànd taxawu Madiyana waa délégué de marché bi délégué de quartier bi ak waa JPS Touba nga xam ne ñoom ñoo am initiative bu ni mel ñu ñëw accompagner leen si damay wax ni rek Touba am nañ fi ay projets yu bare projet bu mel ni aménagement espace vert te maa ngi bëgg a wax ni am nañ projet bu ñuy dëgmal boo xamante ni ñu ngi nekk si jumaa ji ba ko ngay àgg Mbàkke bëgg nañ koo aménager bu baax a baax te projet boobu ñu ngi koy ànd ak Touba ca kanam nga xamoon ni defoon na fa dara ba pare donc ak yeneen yoo xamante ni bëgg nañ ko di wax ne aussi li président de la république def wala mu digle ko ñun ñu koy def muy setal suñu réew daanaka objectif bi du ñëw rek di setal waaye dafa bëgg ni lépp loo xamante ni ñun réew mi jublu nañ ci rek ñun ñëpp ñu àndandoo ci daanandoo
donc moo tax mu initier lu ni mel ba tax na am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax tey bi ñu ñëwee fii gis nañ ni population bi ñu nekk ci marché bi génn nañ gis nañ ni tamit ñi moom nekk ci biir marché bi ci délégué de marché bi génn nañ waaye mu am lu am solo lu fi am muy association ànd taxaw Madiyana ñu wax fi lu am solo ndaxte mooy wane ni ñoom it mosuñ ñoo xaar déjà li ñu ñëw di ko jéem a di ko def ñoom ñu ngi ci woon ba pare wax fi lu am solo loo xamante ni dina tax ñu mën leen a accompagner bu baax muy nan la ñuy def ngir gën a naatal dëkk bi ñu nekk ndax gàncax lu am solo la ci nekkin moo tax ñoom it bu ñu waxee loolu wax ni dañoo bëgg a defar fii pépinière tamit loolu damay kontaan lool di leen xamal ni dañ leen ci jàppale. beneen bi ñuy waxaat tamit te soxna si posé woon ko léegi nii mooy ma wax ci wala ma bàyyi la basi mooy bale bi ak soxna yi nga xam ne dañ ciy gën a taxaw rawatina ay alxames. waaw loolu tamit muy lu moom li may wax rek moom laay il a déjà wala nga ñëwaat ci cible yi rek. ci cible yi. ah d'accord xam nga li ñuy wax loolu lu am solo la moom li may wax ci ànd taxaw Madiyana moom laay wax ci Touba gépp ndax ñi xam Touba ñun yàlla def nañ fi lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee waaye ñun ñi xam Touba xam nañ ni alxames bu jot suñ soxna yi dañuy génn ci quartier yi di bale bu baax a baax suñ quartier yi te loolu tamit nag am nañ ci liggéey bu am solo boo xamante ni ñu ngi koy def ndaxte ci programme bu mag boobu ma wax moom la ñuy amal Touba dafa bokk ci ville pilote yi nga xam moom lañ jël te ci quartier yooyu ñu ngi ci tàmbali nañ ko dafa wut ay comité ñoom def nañ mbootaay ba pare waaye dañuy ñëw jëm leen xaw a organiser ngir ànd ak ñoom di leen accompagner ci ay matériel ak leneen ngir ñu gën a li nga xam ne moom lañ nekk gën cee taxaw waaye gën leen a ñaax tamit ni bale baax na waaye bañ a taqalit moo gën. waaw benn question bi mooy donc waaw bu weesoo ginnaaw bu weesoo mission bi nga am au niveau national ban sentiment nga am boo ñëwee fii nii ànd ak waa Touba boo jëlee tey. waaw xam nga mbirum suñu Touba daa yaatu képp koo xamante ni dañ ci am tuuti rek da ngay daanaka ak cant la gu rëy lay doon ci yow te tuuti nañ ci loolu nag wax dëgg yàlla waaye dinañ jéem a fexe ba li nga xam ne moom lañ ci mën te mu jàpp ni mën naa impacté tuuti ak lu mu tuuti ci dëkk bi soobee yàlla nañ ci jàpp bu baax a baax incha allah te lii dañ koo tàmbali fii rek defoon nañ ko yu bëree ci ginnaaw waaye bu soobee yàlla nañ continuer bu baax a baax di ko def di leen sant bu baax di leen gërëm di sant yi nga xam ne ñoom lañ ànd ko. directeur bokk na ci seen mission lu jëm ci wàllum encombrement ñëw nga ci marché bi gis nga ko léegi li ma la posé ci français ban taxawaay ngeen di fas yéene amee jàppoo. waaw ci wàllum encombrement aussi bokk na ci ñu prérogative waaye am nañ ci projet bu ñuy tuddee xàll yoon waaye damay wax ni loolu luñ ciy doxee dafa am ñaari aspect yu am solo yoo xamante ni moom la ñuy jiital ci set muy waxtaan ak gunge waxtaan maanaam concertation gunge muy accompagnement ndax ñi nga xam ñoo nekk ci mbedd mi nekkuñu fa ngir seen sago waaye xam nañ it fi ñu nekk waruñu faa nekk donc fépp foo xamante ni war nañ ko fa def opération rek nañ jiital ñaar yooyu ba pare ñu soog faa def opération mu am beneen boo xamante ni dafa am solo muy suivi ndax fii li ñuy daan tàmm di gis mooy opération désencombrement buñ def rek buñ xëyaatee la fa nekkoon lépp ñëwaat waaye dañuy fexe ba planifier loo xamante ni buñ defee opération bi lañ fay def dina tax ba dara ba ñeneen duñ fa mën a ñëwaat donc loolu tamit muy am projet bu am sant léegi dañuy def point de nettoiement fii nii ak DG maanaam ku bale seen dem leen fee